influenceur yëpp di topp président Ousmane Sonko comprendre nga man nag lii xaw ma ni affaire de politique la quoi parce que man su ma ko xamoon man Fallou man 100 ans 4 dimanche su ma doon fay ay milliards du ma si mës a dugg. salaamaaleykum gars yi ñoo déggandoo Fallou gaa ñaa ngi commencé di retirer seeni contrat ndax xam na nekkul ñu ci yoon jeunesse baa ngi leen di commencé sonal mami ko nag ba mu yëgee ne ñi ngi démissionné daf ma vocal ne ma léegi ñii xanaa danoon def ñuy démissionné lu tax ñuy démissionné nit ñaa ngi waaj a yokk 260 la woon mais léegi ñu ngi yegg 400 mais loolu mënuma koo gëm parce que ñoom danoo commencé yàqu la mami ko li ma wax mënuma koo gëm man 10 millions lan ma tegal 15 millions naan ma Ablaye Sylla nit ku baax la ma saagal la fal ndayam ci vocal yi su ma bëggoon njaay sama ngor sénégalais yi pour li ngeen ma xamul ak jaay naa ko 15 millions mi ngi tege pour wax ji jeex nim naan ay 400 personnes amaan nañ ko 600 personnes ak yooyu du dëgg man Adama xanaa sénégalais yëmeewul man noonu gis li may doxalee ñii ngay dem di ci duggaat dofuñu jinne jàpp leen sénégalais xam nañ Adama lu nu dof xam na ne Adama day teegal seen day kon lii mënuma koo gëm yéenawul sax maanaa li ma leen di wax mooy takku leen ba dëgër xaar ku deful comme ñoom gëy stress jéggalu sénégalais yi toog wax lu leer ci taabal ji di jaay affaire Orange ñu tepp seen lëfal nday nag déglu vocalu mamiko yi. barki yàlla billahi influenceur yokku dañ léegi 400 lañ yow xaaral da nga ne am na ñuy posté lundi mardi jeudi xaaral di nga gis ñu bees tàq Adamo yow kii daa dof bay démissionné ñun de 230 influenceurs lañ woon mais tey jii nii information yi ma jot ñu ngi ci 400 influenceurs yow Ablaye Sylla am 1800 employés 1800 employés bu ci nekk bu ko indilee 20 parrainage wér yéen wér ngeen est-ce que yow Adamo est-ce que yow xam nga vraiment kan mooy Ablaye Sylla xam nga nag booy xeex ni da ngay dem gëstu ji ko xam mooy kan xamoo ko de xamoo Abdoulaye Sylla mi nga xam ne moo tabax autoroute Ila Touba xamoo Abdoulaye Sylla nag sama waa gi ndaa naan la nag de la rëq rek lay def. Abdoulaye Sylla du lëfal ndeyam maa ngi jéggalu ci saaga yi Abdoulaye Sylla du dara nekku ko ñii Amadou Ba lañuy topp ñii di topp ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko parrainage yi lay sàcc ngeen di dugg ci kër mairie di jël ay carte d'identité di ko jox ay nit naan di ni wutal ay pièces xaalis bi ngay joxe ci kaw nga koy joxe doo laaj carte d'identité mais boo wàccee ba si suuf nga leen koy laaj mami ko may ma jàmm bu may yéen a ngi may déglu man damaa dëgg bu ma bëggoon xaalis jamono jii maa téye affaire yi man la ni fay mais defuma loolu jeunesse bi nag jàppaleel ma ci combat bi CP lu nuroo couleur yooyu foo ko gis dugal leen seen ndeyam jeunesse bu dof lu ba dugg ci lii dinaa xëddee sa ndey Afrique mon Afrique des février Afrique sentiment grammaire au bout de ce problème lointain mais je n'étais jamais connu mais mon regard de près de ça do bo san wat sa gaana ba nu David Diop sa biir ndey jër mu lay saw ndey mu naan kiti saaya nduree teetee sama si sama ruusi saw jinne kur jinne ku ci jinne kar jinne lekk